asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. noo nuyu njaboot sëñ Mbadou Fall gépp ci turu juróom ji nga xam ni mooy sëñ Falil Fall jëriñ sëñ Mbadou Fall nu ñaan suñu moom yàggal nag dundam te wéral nu ko mu jëmee ko ci mboolem njaboot sëñ Mbadou Fall gépp nag waaye nag lim baaxoo joxe baatu ndigalam rek jiital ci nag rakam yu tedd yi bokkul sëñ bi nga xam ne ñoom ñooy wala am ñun di wétam di loxoom di léppam rek mu teg nag kàddu yi ci seen loxo bëgg mbooloo mépp jot ci muy fàttali liggéey bi nga xam ne moom du génn seen xol mukk ndax ci sëñ Tuubaa la bàyyi koon muy seetal dëkk bii di Tuubaa ci benn fan weeru safar naka jekk rek loolu noonu daan xamee suñ bëggoon na kon nu jotal ko mbooloo mi ndax mur yi topp seen gannaaw yëpp nag te seen yaakaar ne ci suñu Mbadou Fall mu seen buntu kër Sëriñ Fall kenn ku ne kay sa buntu nag ci kër Mbadou Fall suñ baa ngi lay jotal kàddu yi bëgg nu yaatal ko lool na nga ko daan def rek benn fan safar lay doon ni ñu ko waxee sax daa mel ni ñoom du ko far jàpp benn fan dibéer rek ndax daa mel ni yëkkati moom li jëpp loolu lay wax bu feeñee gaaw yi su nee dibéer ji rek kon mooy dibéer ji ji ni seenu bu desiwaatee kon subal dibéer suba ji bi desee rek noonu tuubal nag ci kàddu yi njëkkoon a wax ci demul booba teyel tax waxaatun doon yaakaaroon rek kàddu yu njëkkee dem na nu sukkandiku ci loolu waaye nu xamal mel ni kàddu yooyu suñ waxoon kat jàllagul moo tax nooy tuub nag te bëgg kàddu yi moom jot kon sëkk ci yow gépp rek ñaan sama bam daal kenn ko dégg sam nopp ku nekk nay sa pay ko ajo te ji ak ëllëg ci baatu ndigal bii bàyyi ko Sëñ Tuubaa tabbi ko Sëriñ Fall kenn koy jëriñ wax ko noonu ñaan kàddu jëriñ jii di Sëñ Fallu Fall ku mu dugg sa nopp ku nekk rek nay sa pay ko ajo tey jii ak ëllëg loolu suñu baa ñaan loolu yi wér goo xam ne nag daanaka man xew yu bett yoo xam ne bis Sëñ Tuubaa bi ñuy waajal bis bu ma sa fekk rek lan ci xam di lu ñuy jëriñ nan xam lu ko ëpp ci bis bi la ci jiitu mooy wërsëg waana ko wér ak nangu ak man jëfe li suñ bëgg te noonu bàyyi xel nag loolu si waxoon rek ci ñëwinu màggal gi kenn ku nekk boo ñëw ci waajtaay wii na nga def noonu nee ngay def ci màggal la wutal ngànnaay yooyu suñ bi digal nu ngànnaay ko te xam ne baatu ndigal bi rek kenn jëriñ waaye noonu xam ne ni mos ragalun dara lul ndigal lu ñu bàyyi ko Sëñ Tuubaa ndigal suñu borom bayee jëfe loolu rek la ragal waaye yéen ragalu leen dara li ci lépp dañ ko def ngir dundal baatu Sëñ Tuubaa bi kon yàlla gën a yàgg lool daal baat baa ngoog ku yaakaar ne Sëñ Mbadou Fall mu sëñ Sëriñ Fall jërnam ji Sëñ Mbadou Fall Sëñ Fallu Fall nee na mbaale mi benn fan diyo la fat du na ko fàtte ba faw fat ngeen ko te du génn fa ngeen ko fat kon moom fàttali daa baax ci day cëru lislaam rek ma ko yëgal ñëpp rek jumtuwaay yi daa indi moom jëru lim wi jàng moom moo ko rup kon jëru lim nen nen nangam lu ñu léegi lu daan léegi indi ci léegi bi daal nag ku ne fàggul boobu indiwaat ko rek mu ñaan nag nu ñëw jàmm te defe ndigal yi lim fi boole woon daal mooy mbay Tuubaa baxee jëlee ni suñ baree ñetti fan ba ko ñeenteel la ñëpp dem baxee nag loolu mel ne waa Tuubaa yëpp fanoon noonu ko ñoo dem kon mbaa waa réew mi wala boog ñu seen yaakaar yi Sëñ Tuubaa ñëpp bàyyi na xel loolu rawatina nun jëw Sëriñ Fall gii suñ bàyyi soññu loolu te lu mu waxee te waxaale na ko ñëpp rek ku dégg garam daal soo la neexee yem ci mooy kàddu kilifaam yëpp te bu ñu ko Sëriñ Fall yëpp ñu fa ne ay kilifaam lañ di ay waajuram di léppam kon yaa mooy seen taaw mooy jonni kër yëpp kon waxaale na kër yëpp ku jot lii ku ne xam ne yaa ko ma yow kër gu mu tàbbi rek ñu ñaa ko moom ab taalibe la fa dooma la fa bu jaay njuréelam jënde ko taalibe te mooy mag ci kër gi kon nag mooy xëy naa waxaale na ñëpp itam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh